Bonjour, je m'appelle Aminata Diallo, présidente de AS International, actrice culturelle ensemble. Waaw li ñu fi dajalé tay association bi dafa nek jigen ñi nga xamné ñu ngi yëngu ci walu aad ak ciosan ci bép fann côté bo jël rek ñepp ñu ngi ci biir dañu dajé bokk and pour li nga xamantene jigen ñi ñu ngi koy dund ci walu jafé jafé ci liggéey bi li nga xamné jigen ñi ñu ngi koy dund ci li ñu xam seeni xam xam seeni man man ñu bokk xaccando dorando pour que jigen ñu nek ben mbolo bo xamantene fepp ci adina dañuy taxaw fuñu taxaw ñepp deguñu ndax lepp lo xamantene amna ci aad ak ciosan soko jele ci woykat yi ci productrice yi ci fecc kat yi ci ñi nga xamantene ñoy def art plastique soko jele ci bind kat yi moy littéraire yi soko jele ci poétesse yi gis ngeen ci su ngeen xolé tay ndaje bi rek ngeen xamantene accessoiriste yi ñi nga xamantene même ay première ay kilifa yu ci adina bi ñoo leen di solal ñoo leen di waxal ñepp ñoo bokku ci as pour que ñu jappalante ñi man ñu dëré yobale ñi manul ñu xëccu ñew ci ñu man pour ñoo wéccoo xalaat ñu sot ñu nekk ci kanam ndax kat dañoo ne lu goor man jigen war na ko man te ñom ñaar suñ ko bokke man su dé jigen bi ëppalé na ko la nga xamantene poudre kanamam kon war na mëna jitu waaw xam nga comme niñ ko waxé man dal bis teud na rek da ngay dund yu bari di bok ci forum yu bari à l'international di bok ci ndajo yu bari nga gis ne ndaja lu mu bari bari ben ñaar jigen nga tay gis et pourtant ñay liggé ci ginnaw yépp ay jigen lañ mané li mo fi wara jeex lan mo tax ñun jigen ñi duñu taxaw woné suñu bop ci luñu man xol leen fo jël ci culture xol leen ñi fi tok tay fo jël ci culture rek do leen tuddé do tuddu kenn da tuddo leen wala ñom ngay jëk tuddu bala ngeen tuddu kenen kon gis ngeen tay sama sœur ngone ndor mu ngi fi duma wax cër yi mu am de mais membre AC la parce que entrepreneur culturel la mu woné lu mu man du sante moko jox lu mu man du tour moko jox lu mu man ba tax mu nek fu mu nek tay à l'international soko tuddé ñepp xam ko su ngeen gisé Fatime Yele gis ñeneen ak ñeneen xalé bu gëna ndaw fi ci AS hein ko dulum da ngeen ko gis mu def ay vidéo té mu nek journaliste dé mu non wax mais ku ci nek rek da nga né ma gëna man so gisé Ladji Diassek international lay dem di coacher mais suma waxé sax daf may wo ci suuf ah bi ngay wax waron nga def virgule bi dé waron nga waxé ni dé waro xëtt ni dé parce que yoyu yépp day tax ñun kat lañuy woté dañu né andu jigen du soti bi and moy soti nak parce que lepp machallah fo lal ci culture am nañ ay nit ñoo xamné amu namuñu dara ci adina bi ñu bokku ci as ñoo xamné am nañu alal yu dul jeex nek ay star international nek membre as ndax né nañ idée bi mo leen neex ndax ñewuñu pour li amone ñu am outal ko créer association pour créer association dedet ndax association yaangi fi di yëngu bu baax nak mënal seen bop ci lu bari mais dañu né ñi man lu bari ak ñi manul nañu jappalante ñu dugg doomuk ñu nek ci dëgg bi lool motax as judd waaw xam nga ñuy jappalé artiste yi nga wax ñun dañu bëgg jappalé suñu bop bala nga né nam nga né fa ndax nam talal loxo gis ngeen luñu organiser tay deureumu kenn demo ci ñunu neen la ci suñu biir te dañoo né so woné li nga man tay ji tay as amna ay caméra wu man xol leen maminar fe ci kanam amna ay photographe xol leen fele amna ay woykat ay star international as amna ay productrice entrepreneur culture entrepreneur culture industrie lo ci lar rek as amna ko kon lan mo tax tay ñu wara talal loxo mais nak du doy de comme dañu bëgg ñi nga xamantene ño tane ñu jappalé ñi tanewul kon partenaire yi dina ñew te partenaire yi commencé nañu sax ñun dañu wote lajaguñ leen dimbal kon xam ngeen ne tay ñun am nañ ci international bi ay jigen kangam yu nekk ci walu aad ak ciosan yu nekk di bind ay projet taxaw pour que membre as yu ne ñu def formation ndax kat soy wax naan dañoo wara nekk ci dañoo nekk ci kanam mënal ba pare soo mënul doo nekk ci kanam kon dañoo wara mën dañoo wara jappalante mais am nañ ñu mën ñu bari mais ñooñu mën mas lañu parce que dañoo ne 2700 ci page Facebook bi mais ñaata membre as ñoo mënul sama yaayu sura noy dama aminta ña nga ca biir de dem su ko duñu woma lutax waxoñu ñu solo ñew ah troubo je pense que troubo yi nek yof yep ñu ngi fi sen responsable yaangi fi mais dañu ne comme point de presse la nañu bayyi mu sedd mais bis buñu woté ci kanam té duñu woté pour def lu ñeneen ñi di def mais dañuy jappalante xex violence ma ngi doon tuddu madame le juge légui Marina Kabou mu ngi ni taxaw oyof tollu nek présidente dafa doy mais lepp lu muy def rek da nan ma aminta kay nekkal ci kanam nu ngeen xalaté jigen ñi yëngu ci walu aad ak ciosan lan moy seen ciona ñom ñu ngi am tay ay partenaire yu bes yu bari temps yëpp ñu ngi ay atelier ay séminaire té yalna jur jamm té dina jur jamm parce que kat ñun dañoo amé lepp ba paré tax mënu ñu and dañu na jigen ñi duñu and nek ben bi yon nak ñoy and xex ci biir neek ba mu neex genn ci biti lango rétane gor ñi ñu ñoo sukk suñuy kanam ñu and jëm ci kanam
parole statut jigenu artiste ensemble une et indivisible on y arrivera parce que une force est née dafa am force bu juddou te force bobu juddou geuma ne dara munati naka teye te ñu ngi ñaan yalla bu ko dara teye ndax kat sama jigen ñi jongama lol ñi nek fi nek de tout niveau ñu am ay encadreur am sax ndaysan dafa am ben ambassadrice bu nek bitim rew mu woma mu ne aminta dama bëgg bokko as ma bloquer ko parce que may admin page bi mu ne dox ngeen bloquer ma manako non pour actrice culturelle rek la mu ne kep ku nek ci etni rek bokku nga as mu ne de par nous ni nous sommes actrice duggal ma ci bir tay ambassadeur la bu nek ambassadrice la bu nek ci ben dekk bu kawé ci kaw donc mu may sonal kagn ngeen di ubbi compte kan lañuy cotiser ni ak ni lan lañuy def ay activité dafa neex parce que jigen ñi ku nek da nga ber won bokku ci yene association wala jigenu ni ak ni mais nañu jappalante suñu combat bu ñeuk moy xex injustice bi nga xamne jigen ña koy dund moy xex jigen ñi magget nek ci ar ba magget ñu len di kétal luñu fajo wala ñu dé ñu len di cotiser luñu len dajalé té ñu mën lépp nak nek ci ginnaw rek di neub maminar gis nga dafa pousse goor ñepp taxaw ci kanam té nonu rek lay doon jigenu as yépp ci kanam ci kaw ci kanam parce que nak am nañ ay référence xol len sama ginnaw xol len sama ndéjo xol len sama kanam xol len fep fu ngeen laal rek ngeen xamne duñu ñuy présenter té nak ñu nek bitim rew ño raw yalla nañu yalla may fekke ak tal jigen ñepp ñuy yëngu ci ar dañu contane ci association bi juddou nenañ kat ku ne la nga man ki nga xamne formation rek ngay def ñewal def ko ki nga xamne da nga nek ci structure bi financer xolé noy financer projet as ki nga xamne da ngay woy ñi ay nañu xol nañuy jappalé ñu dëgg doomu yalla xamne ne tay dañu def réunion bu metti ñu ne bu ñepp ñew ndax conférence de presse la na tête yi rek ñew mais ñu ngi jëm ci kanam inshallah ci ay activité yu am solo as dina taxaw